bismillahi rahmaani rahim ba léegi rek ñu woy fii ci maxdar Touba ci daara yi Touba yi waxtaane rek lenn ci yu aju ci koor. xam ngeen ne waxoon nañ leen koor bari nay njariñ lool, ay ngëneeli koor bari na. daanaka nit ki mënoon na koor gi bis bu yàlla sàkk mu jàngale ci ngëneelu koor yi rek du ko jeexal. kon nag koor mat naa bàyyi xel. xam ngëneel yu bari yi dana dimbale nit ki jullit bi ci mu gën ko fonk, xam ne rek lu mu ci def rek ci liñ ci digle ak lu mu ci bàyyi ci liñ ci tere rek xam ne yàlla moo koy fay. li ëpp solo rek ci lu ki jariñoo ci koor mooy taqwa. kama yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. taqwa dëgg-dëgg rek mooy def ndigal yi bàyyi tere yi. kon bokk na ci ngëneeli koor yi bari na lool. xadis boo xam ne imaam muslim moo ko génne jëlee ko ci abu hurayra radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëfi doomu aadama jëpp kullu amal ibni aadama lahu illa siyaamu fa innahu lii wa ana ajzi bihi wa siyaamu junna fa ida kaana sawmu yowmi ahadikum fala yarfus yowma idin wala yasxaf fa ida saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saaim wallazi nafsu muhammadin bi yadihi la xaluufu fami saaimi atyabu inda allahi min raihati almisk وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر يفرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. bari na ngeen bokk na ci li may bëgg a wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla moo wax ne doomu aadama jëf ji muy jëf jëpp ci ju baax moo ko moom ba mu des koor maa ko moomal sama bopp maa koy fay. yàlla lu mu askanale boppam loolu lu rëy la. kon ne xam na ne yàlla rek a mën a fay jëf ju mën a doon, waaye li waxin la rek ci ne kawe gum gën a kawe jëf yu yi ci des. waxaati ne koor de junna la, pakk la, mooy li dox nit ki ci safaan la. kon nag comme noonu la demee képp koo xamante ni woor nga bul def lu ñaaw bul def lu bon lu mu mën a doon. rafas ak fusuuq ak lu aju ci caay-caay, lu bon, lu ñaaw, lu sew, lu doyadi bu kenn woor di ko def. ne nit sax bu juumee ba xas ko wala mu dóor ko wala mu wax ko lu def ko loo xam ne jar na loolu lu mu mën a doon li nga koy tontu rek mooy ne ko déet man de damaa woor. bu la nit ki saaga tontu ko loolu, bu la nit ki jëwee tontu ko loolu, bu la nit ki waxee wax ju sew te mu bari loolu léegi nit ko xam ne da ngeen di wax mu kaf ba wax la lu métti loo xam ne sa xol bi lay bëgg a jàmm, waaye bàyyi ko noonu rek. wala mu wax ko sa kilifa wala mu wax ko rek xool loo xam ne arrangé na la mu wax ko, waaye lu mu ci mën a doon rek bàyyi ko. bu bëggee nga tontu ko sax nee ko man kat damaa woor. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. yonent bi waxaat giñ naa ci ki nga xam ne moo yore bakkanu Muhammad muy yàlla subhanahu wa taala giñ naa ne xetu gi nekk ci gimiñu koor moo gën a neex ci yàlla ci xetu misk. ci xam ngeen ne misk laj ko lañ ju neex la, moo dàq ci yi ñu xeeñoo yu neex yi ñu xeeñoo. te xetu gimiñu koor moo dàqal yàlla xetu laj ko lañ misk. yemut foofu mu ne de ku woor am na ñaari mbégte, ñaari surprise yu neex yoo xam ne dana dajak moom. dana ko bégloo lool. benn bi bu dogee dana bég lool ci ndogal li muy dogul, surtout suñu yenn mbokk yi. xam ngeen ne buñ dogee bañ lal yëf yi ba teg kii yu bari, xam ngeen ne nit ñu danañ ànd ak mbégte foofu. loolu bokk na surprise dog ku dem bay bëgg a dog, xam ngeen ne dana am xol bu sedd ba bagage yi mi war a dogee yooyu wër ko. loolu mbégte la, waaye nag ma ne mbégte bi mi war a bég moo ëpp doole mooy bu fekkee dem na ba dajeek boromam. xam nga ne ndogalu la suñ borom di defal wala fay gu la yàlla di defal lu yëmbatu bukk yu ndaw ndawaan yi nga xam ne rek ñi ñaa ngi koy def fii ci àdduna si. kon nit ki na bàyyi loolu bu baax a baax. xadis yu mel noonu bari na yi wax ci ngëneelu koor. dégg ngeen ci ñu jëlee ci Abu Saïd al Xudri mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan man saama yawman fi sabilillahi baada allahu wajhahu an innaari 70 xarifan. loolu xam nga ne gis na ku woor benn bis dong ngir jëmmi yàlla dana ko soreeleeg sawara juróom-ñaar fukki at. te xam ngeen ne at yu nekk ci yàlla yàgg na lool. inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun bokk suñu at yi. loolu waxin la kon loolu kon woor bokk na ci li nga xam ne day dox diggante nit ki ak sawara. daa ngeen wax nañ ba tey ne weeru koor bu jotee dañuy jëng seytaane nga
xam ne day mel ne kon bunti sawra yi moom day tëju safaan bi nag bunti àjjana yeeg lu baax day yomb loolu day ubbeeku Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax leen ci xasida mi nga xam ne mi ngi jëm ci koor abwaabu jannaati naimi futtihat lissaa'imiina kon nañ góorgóorlu ci fonk ci koor ba ci surprise yi mbégte yi ñu doon wax léegi gis nga ma koy wax lakum la dal futuuri wa suxuuri yaa qawmi farxataani duhuuri kon nañ xam ne koor li ñu ci yàlla dig bari na doy na sëkk rek li ñu wax léegi ne yàlla moo ko askanale ci boppam ndax nee nañ loolu bokk na ci li muy tere yàlla ne man koor maa ko moom bokk na ci mooy jaamu yàlla gi nga xam ne kenn mus koo jaamoo ku dul yàlla kon kenn mus koo yeneen façon yàlla yi nga xam ne rek duñu yàlla te ñeneen di ko jaam waaye lu ne lañ daan def waaye façon koor gii ñu def ñun kenn mus koo jaamoo ku dul yàlla niñ baaxoo woore nii ñun nag waaw yéene ak façon yoon wi nga xam ne moom la ñu woore nii loolu bokk na ci ak it rek ku ne xam na ne koor dafa sori lool ngistal moom dëgg-dëgg du ma ne mën na cee dugg waaye rek yombut ci koor xam ngeen ne kon daal koor bari na ngëneel nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ca di ko def ni nga xamante ni rek noonu lañ ko bëggee bu mu doon nag koor goo xamante ni occasion lay doon rek ci yi ñuy tere yëpp xool fu sedd lool nga dem toog fa di seetaan yenn film yi toog fa di waxtaane yenn waxtaan yi nga xam ne amul solo ay bàkkaar donc lay dool loolu ku wóor sax waru ko def waxuma laak na koor dem ci wetu tefes gi tëdd fa dem ci yenn garam place yi toog fa te waxtaane kii rek ngir yàkkamti ko gàttale jant bi loolu ma des na ko moytandi ko képp koo xam ne jàpp nga ne sa koor noonu la nar a mel kooku xamul luy koor xamul li yàlla tax farataal koor du occasion ngir def ay caaxaan wala ngir ñàkk a not sa bakkan koor weer la wu nit ki note bakkanam waaye xam nga ne yàlla xiif loowu la ak mar loola dong ngir nga def ko ba noppi tëju di nelaw yendoo nelaw yaasu billahi taala loolu gaa ko def faatal nga sa bopp ay yiwu bari ni nelaw ci koor baaxoon nañ koy moytandi ko da ngay dégg léeg-léegi ku ne bi ma daataa julli sama tusbaar takkusaan ak suba sax lay boole léeg-léegi ne ci takkusaan gi laa ko boole ci lépp rek ko nelaw loolu wala yaasu billah koor yombalal rek kon mu bañ a jóg di julli te xamul ne julli moo gën a kawe lu moom mooy li jokkale diggante jaam bi ak boromam moo tax loolu nañ koy moytandiku bu baax a baax loo sonn nit nag bu julli jotee jógal julli waaye woor koor goo xam ne fajar nga tàmbale di nelaw continuer ko ba tusbaar mu dema ba ngoon nga jóg di ko fay loolu ku koy def ko ne xamoo lan mooy yooru koor ñoom la Sëriñ Tuubaa di junju naan pour ba saa imin ma al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa bari na ñuy woorandoo ak nit ñi xiif rek leen ci fekk loolu mooy ku jàpp ne woor li ci gën a yomb rek mooy ñàkk lekk ak ñàkk naan comme koor googu nag yàgg nañ ko jàngale wax yi ci aju yëpp am na ci yoo xam ne yu bari du ko jar ndax ñun ñëpp xam nañ ko waaye nag dañuy andi yi nga xam ne ay licence lu ràññeeku la ci nga xam ne ci liy defar koor gi la bokk waaye fal koy dana ko yàq ñu andi ci par benn rek léeg-léegi bokk na ci ñu ngi koy tàmbalee te yéene koor yéene mënu cee ñàkk yéene joo xam ne danga koy fanaanoo koor gu mel ne Ramadan mooy weeru koor wi benn yéene boo ko yéenee ci guddi gu njëkk gi guddi koor gu njëkk gi ci misaal bu dee ku dëkk Tuubaa mooy guddi googu ñuy wax naan dañuy fas guddi googu ñu daje ci jumaa ji di julli gee bu noppee sëriñ bi joxe ndigal ñu doog a naafila guddi googu mën nga cee fa wax ne fas nga yéenee woor weer wépp benn yoon boobu doy na la ca dana la doy bu la neexee nga di ko yeesal guddi gu jot waaye benn yoon bi boo ko defee doy na la yéene mënta ñàkk yéene ji day fanaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa siyaama liman lam yubayyit sawm kon yéene daa war a fanaan dañ ko war a fanaanoo ci mazhabu Malik ak lu bare bare ci waxi borom xam-xam yi guddi boo ko defee génn guddi rek baax na wa sihhatuhu bu ngeen defee ci Muxtasar Xalil da nga dégg mu ne wa sihhatuhu mutlaqan bi niyyatin mubayyatatin bokk na ci liy wéral koor gum mën a doon moo xam koor farata la wala gudul farata yéene joo xam ne danga koy fanaanoo waaye nag yéene jooju bu demee ba dagg ci diggante bi nga dog tey wala yaasu billah koor gi wala nga tukki ci masalan wala nga def am ci ngànt jigéen wala yeneen ngànt yi nag su boobaa booy delluwaat ci koor gi na nga yéene waat nga xam ne nag ndax yéene ji dafa daggoon waaye nag fekk daggut moom benn yéene boobu rek doy na
comme nee nañ nag yéene mënta ñàkk ci koor dañ la ci ngay xamee ne kon xam ci koor gi waxtu yéene woowu boo ko doon defoon xam wala yaasu billahi taala ku dof wala yu mel noonu déedéet nag loolu da yàq yéene ji moo tax daan nañ leen wax ci bindi yu weesu yéene ku xam nii la demee day fayaat bisu koor gi surtout nag bu fekkee waxtu yi nga xam ne waxtu yéene wi la maanaam mujj guddi gi ak njëlbeeru bis bi rek waaye nag fenn rek lañ ko jéggale mooy mu bàyyi ba ngoon gi mu xam tuuti xiqiwaat su boobaa rek yéene ji baax na waaye bu dul loolu nag na fay bis bi ni ki noonu ba tey wala yaasu billahi taala ku ci ndof gaar wala ñi nga xam ne dañuy def day dem ci ñoom ak dikkit ba tey noonu la mel rek ndax loolu nag bokk na ci li nga xam ne day yàq yéene billahi taala tawfiq